ku wax weeru koor wax ndogu ji sunu mbokk Baye Fall yi di amal di ko togg ci biir weeru koor gi muy liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy def ci wàllum jaamu yàlla lu jëm ci wàllum dimbalante jàppalante ak it joxe ñam ni mu amee solo ci l'islam rawatina ci yoonu murit dañuy ànd teewlu reportage boobu. fii ci kër Serigne Touba fii ci jumaay ji fi nga xamante ni fi la ñuy wàcce ndogu yi nga xam ne moom la Baye Fall yi di indi mu doon liggéey boo xam ni ndigal la Cheikh Ibrahima Fall moo ko doon defal Serigne Touba ñi fi toog ñëpp ci ay xalifa di wéyal liggéey bi ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall muy indi ay ndogu yoo xamante ni bii ni suñ ko indee dañ ko séddale ñi nga xam ni ñoom ñoo ko yeyoo ngir li nga xam ne moom mooy màggal li nga xam ne mooy weeru koor mu doon lu am solo liggéey bi ngeen ko gisee rek noonu lay doxee mooy dañ koy togg di ko waajal ak lépp loo xam ne rek lu mën a jëriñoo la ci weeru koor ci ndogu yu am solo ci ay ñam mboole xeeti ñam yi rek ñu koy waajal ngir di ko terale ñi nga xam ne moom ñooy woor waaye di ko màggale li nga xam ne moom mooy weeru koor noonu lañ ko wéyale ci xalif Serigne Touba yi fi jaar yëpp it ñu koy defit wu am solo waaye njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak la ci askanoo lépp di taxaw ci taxawaay yu am solo yooyu di ko jébbal njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. mbirum ndogu yi ngay laaj nu mu demee ndogu yi moom ndigal la loo xamante ni bii ndigalu Serigne Touba la mu digal ko maam Cheikh Ibra naka la ca Cheikh Ibrahima Fall nag ba ci sëñ Amdi Fall Modou Mbedd mii ko fi nekkal yàlla na fi yàgg te na ko wér képp ku fi nekkal Cheikh Fall rek liggéey nga ko liggéey bu kawe njortu ba mu egsi ci moom mi tey moom mi nag yóbbu na ko foo xamante ni bii mbooleem ku soo yaakaar na ci Serigne Touba rek sa xol set na ci ndax mbirum Cheikh Fall moo demee noonu amul tànk gannaaw tànk kanam rek la am Cheikh Fall moom ku ne ci jotaayam bii di moom soo manee mu mënal la soo xamul dana la xamal soo amul dana la amal loolu nag mooy liggéey bi nii sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend yàlla fi yàgg tànn ko wér waaye moo fi nekkal Cheikh Fall moo yor liggéey bi gis nga ni mu toll nii te ngoon ba tey bool yaa ngi wàcc mënta jeex te mboolem fukki kër yi Cheikh Fall yi foo fa dem da nga fay fekk lu mel nii waaye nag moom mi moo nekk ca bopp kër yi kon noonu yi mooy liggéey bi ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi ànd ak wér di ñaanal itam jëwriñ bi Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi ànd ak wér di ñaanal mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa Cheikh Fall ak taalibe yëpp ñu yàgg fi ànd ak wér ci barke weer wi ba seen yéene jëpp ñu mën koo àggale ci barke Maam Cheikh Fall bi ñuy liggéeyal loolu daal sëñ bi mooy leen mënoon a sànni ci mbirum ndogu yi waaw liggéey la boo xam waaw ni ñu koy waajale nag moom waajtaay bi moom macha allah maanaam mëneesu laa wax lépp ndax it waajtaay bi demee na noo xamante ni bi mëneesu ko wax ndax képp ku sa yaakaar ne Cheikh Ibra buñ dee séentu weer wi amatoo jàmm weer wi xasee teru lépp loo am muy sa alal muy sa doole sa wërsëg sa poos dara du ko fekke lépp da nga ko jël ñëw jébbal ko ki fi nekkal maam Cheikh Ibra bis bu set itam mu def lu kawe njort ñu indal ko ki fi nekkal Sëñ Tuubaa loolu mooy waajtaay bi. waaw su nekkee fii nag moom yëg-yëg bi ñu ciy am boobu du lees mën a wax ndax yëg-yëg kenn mënu koo wax waaye nag xanaa ñu wax rek lu ko nuru waaye yëg-yëg moom kenn mënu ko wax waaye bu nekkee fii yàlla kese la ñuy yëg ndax yàlla lañ ciy sàkku yàlla moom lañ ciy sàkku nag moom la ñuy yëg ba yow yaa tegal sa bët gis nga Baye Fall ni ñuy def turu yàlla wi ñu koy booleel kenn ku ne doo sonn bu ñu si doon fanaan ba si kenn ku ne day mel ni yow tàmbalee ko doo yëg benn coono ci sa yaram loolu nag yàlla rek ko man ak liggéeyu yàlla bu mu nangu kon yàlla rek lañ ciy yëg noonu la demee ndax liggéeyu Cheikh Fall moom bu jëm Sëñ Tuubaa yàlla rek lañ ciy yëg ndax yàlla dong lañ ciy wut indi ay ndogu yoo xamante ni bii ni suñ ko indee dañ ko séddale ñi nga xam ni ñoom ñoo ko yeyoo moom bu 3 heures jotee rek tàmbali naa ñëw waaye lu agsi it sëñ Cheikh daf koy daal di joxe niñ koy joxee ni ko sëñ Cheikh joxee moom Baye Fall yi ñoom la ko àndal nga xam ne bu ñëwee dana bind liste fépp foo xam ne ndog war na faa dem ci kër sëñ Touba yi ak Cheikh si ak taalibe yi noonu lañ koy joxe muy yi nga xam ne dañ fay yebal ay nit Baye Fall yi ñoom ñoo koy yóbbu ji yor nañ seen i liste dem yóbbu ji ko li nga xam ne it mooy li ñuy joxe fii moom noonu nga ko gisee rek moom am nañ lu mat ñetti barab wala ñeent yoo xam ne bu ne ci li ñëw danañ ko fa yóbbu buñ ko yóbboo ñi nga xam ne nañ koy séddalee nii nga ko noonu nga ko gisee rek noonu nit ñi waree sëñ Mamor sëñ Cheikh Abdou wala sëñ Babacar wala ca ñoom Pam Ndiaye maanaam am na ñeenti barab yoo xam ne wala juróom yoo xam ne bu ne ci danañ fa yóbbu lu bari ci ay ndab am na ñoo xam ne dañuy ñëw taxaw ñu jox leen foofa am na ñoo xam ne dañ leen koy yët waaye lépp lu fi ñëw it noonu lañ koy joxee ba mu jeex tàkk ba dara du ba nii nga ñu fekkee nii léegi yaakaar naa fekk nga fa ñoo xam ne ña ngay laaj sëñ Cheikh ay ndog li fi ñëw it bariwaay gi foo ko takk weesu na ko waaye li koy laaj it alhamdulilahi rabbil alamin mel na ne ni ko boroom bëgge woon
ci ndogu yi nga xam ne bari na lool ba yegg ci lool waaye li koy laajit noonu la demee ba nga xam ne lépp lu fi ñëwit joxe nañ ko ba mu jeex tàkk ba waxtu wuñ fi jóge danañ fi bàyyi ñoo xam ne sax day mel ne deesu leen mën a jox. kon daal lii lenn la woon ci ndogu yi mu doon bis boo xam ni teewe woon nañ ko fii ci ndogu yi ni muy ñëwee ak ni ñu koy séddalee fii ci Touba jërë ngeen jëf.